waral guddi gi waral weer yi waral lépp di Mawlaay Cheikh Sidi Ahmed Tijaani damay wax ni du weer wi rek nag ndax bu nu génnee ci weer wi asan ñi ngi jëm ci rabiul awal te rabiul awal kenn moomu ko kunul sayyiduna Muhammad te sayyiduna Muhammad nag la mu yor kenn la ko jox te mooy Cheikhuna Tijaani kon bu nu génnee ci weer wi bi ci toppit dañuy noosaat rek kon fa tabarakallahu wa aamun summa shahrun summa yawmun ata fihi lhuda qarnul quruni kon nag nañu ànd bég ñun ñëpp fi ñu toll taalibe yëpp a war a bég taalibe yëpp a war a baalonte ak taalibe yëpp koo ci gis kanamam daa war di belli ak gi nekk suñu diggante nañu ko génnee ngir yàlla ak maqaama yi nga xam ni moom la Cheikh rango oustaz da ciy ñëw de wallahi wa tallahi amuñu ku dul Mawlaay Cheikh Sidi Ahmed Tidiane mënuñu ne ki nu yor li mu yor kenn yoru ko te ñun ba léegi suñuy mbir mi ngi taxaw kon nanu xoolaat suñu bopp loolu laa bëgg oustaz jaar ci dañ ni ki nu yor mooy Mawlaay Cheikh Sidi Ahmed Tidiane li mu yor ki ko jox mooy sayyiduna Muhammad te yeneen bi lu mu yorul la joxul Cheikh mais li mu yor yëpp jox na ko Cheikh waa kon pour lan ñun ñu dese ay jafe-jafe te mënut a sotti ci ñun la waaye du ci Cheikh waaw Cheikh bi mu amee garaatu xatmiya ca lañ ko ràng fuyu daat ya mu am xatmiya ñu ràng ko kunuus ya kon Cheikh li mu yor du jeex yaro wallahi du jeex Cheikh bu yoroon benn géej wala benn dex bu séddee benn taalibe ku mel ni Seydi Hadj Malick Cheikh day jeexal bu séddee Alioune Tamasi day jeexal bu séddee Seydi Arabi day jeexal bu séddee Mouhamadul Ghali day jeexal waaye Cheikh ay fuyu daat la yor moo tax li mu yor du jeex ku ñëw mu sédd la moom Mawlaay Cheikh Sidi Ahmed Tidiane moo tax Cheikh am garaatu xatmiya di xaatimul awliyaa yi Cheikh yi ñu ràng ko fuyu daat ya moo tax Alaaji Abdou li muy baax baax bi nu ko laajee Alaaji Abdou li nga am foo ko jëlee ndax foofu dafa jeex ndox mu ni déedéet xat shaqaani kasal mahabbati rabbi min fuyudaati xaatimil awliyaa Alaaji Abdou nee na kama nandal ku mu nandal la mu la nandalee du jeex te li mu la nandal yow doo mel ni ñeneen ñi te boo ñëwee fekkat ko fa te mooy Mawlaay Cheikh Sidi Ahmed Tidiane min fuyudaat kon Cheikh ay fuyudaat la yor li mu yor du jeex taalibi bu mu jàpp dana la sang ba ku la gis naw loola Cheikh bu la jàppee ren ba déwén ñu lay xool naw la wuñ la xoolaatal sa bopp ci sa xol la inna fi l jasadi mudaa ida saluqa saluqa al jasadu kullu wa ida fasada fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb nañu defar xol yi Cheikh li mu yor du jeex fii ak ñi ngi tilim te Cheikh mënaguloo sang ci ñun la waaye du ci Cheikh ndax Cheikh li mu yor rëbinem du tëj fa tabarakallahu te ay mayam du jeex Cheikh ci weer wi mu am garaatu katmiya maqaama bi mu am kenn du ci waxtaan ndax xam ko dafa jafe ndax Cheikh nee na maag sama maama ko xam mais kon nanu waxtaan ci Cheikh am na nag ñu ko yàlla diyee mën nañ cee waxtaan waaye man de mënuma ko ndax xaw ma dara Cheikh ñu dénk ko katmiya dénk ko maqaama kunuus ya waaw Cheikh bu yoroon kanz bu Seydi Hadj Malick séddoo est-ce que ñun dinañ séddoo ndax kanz benn trésor la amaana mu ubbi lam ca fekk bari wala du bari bu ko séddoo mook njabootam mu jeex waaye Cheikh ay kunuus la yor moo tax lan moo baytul wilayati misbaaxu zalaami wa miftaaxul kunuusi wa xatmul kulli lil xayni kooku Cheikh la kiy ubbi situation yi kiy décortiquer àddina bi lu jamono lëndëm lëndëm ki koy lijjanti kiy jàpp geesmaan def ko muy wirdkatu salaatul fatih kiy jàpp mandikat def ko muy wirdu salaatul fatih kiy jàpp simmkatu gaynde def ko muy muqaddam kenn la muy Mawlaay Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ñi daan bongo ñëpp a ngi zikkar salaatul fatih kooku Cheikh la kon Cheikh ay miftaaxul kunuusi wa xatmul kulli lil xiini kooku Cheikh la yara yëgoo ni pour nga am sa kanz nag yow kanz ngay am mais Cheikh yi borom kunuus yi ndax jamo bi la yor kañ ngay am kanz fii ak jàppoo tariqa bi doo am ci kanz yi wala boo jàppee tariqa bi ba am digalu jawharatul kamal boo zikkaree bari allahumma salli wa sallim ala talaati alxaqi bilxaqi loo ciy dégg kanzil azam yow yaa ko moom xam nga lu tax yonent bi di ko jël ifadatika minka ilayka iqatati nuuril mutalsam antidote la ci Seydina Muhammad di def ngir bu tuuroo sa kaw du la lor moo tax yonent bi dala koy delloo muy ifadatika minka ilayka iqatati nuuril mutalsam sallallahu alayhi salatan tuarrifuna biha iya wassalaamu aleykum wa rahmatullah